عاطف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما. ومشقوة حتني عليم واجعل فؤادي مدينة علوم. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ñëwaat di amaan mbégte kontaante di ànd ak yéen ci sunu xalaqaat yi amal jëmale ko ci wasaaya majmua, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mursir suñu borom yàggal ko suñu kanam ba naa li suñu sumb yëpp mën ko yeggale te ànd koog ñun. kon duñ guddal ci wàllu woowu, dañuy daal dugg rek ci liggéey bi. mu mel ne nag xadis bi waxtaan wi dafa am xadis boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. mu mel ni fii dafa mel ne sëriñ bi daf koy leeral, day leeral maanaa xadis bi. xadis bi mooy qaala man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. sëñ bi wax ne ay anis sarri fii dana wax ne Yonent bi dane képp koo xamante ni gëm nga yàlla ak bis penc na ngay wax yiw te noppi. sëñ bi tekki ne ay anis sarr ci saraa bi kon mooy na nga noppi ci lu bon. mu ne wa amal imaanu fa bil qalbi wa nutqi bil lisaan wal amalu bil jawaarixi. mu ne nag imaan buñ ko waxee nag mooy day nekk lu ñuy dëggal ci xol lay nekk, waaye nag ñu tudd ko ci sunu làmmiñ mooy nutqi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. mu teg ca wal amalu bil jawaarix, sunu cër yi tamit li nga xam ne moom la ci sunu borom digal ñu di ko def. mu teg ca ne wa man amana billahi amana bi anna kulla ma amilahu aw nataqahu alimahu rabbuhu. mu tekki ni képp koo xamante ni gëm nga yàlla gëm nga tamit ne lépp loo jëf, maanaam dafa wax ne képp koo xamante ni gëm nga yàlla de kon war ngaa gëm ne lépp loo jëf wala loo wax sa borom subhanahu wa taala xam na ko. mu tekki ne wa man amana bil yawmil axiri amana bi anna rabbahu yujzihi lahu kulla ma amalahu fi dunya. mu ne képp koo xamante ni gëm nga bis penc de war ngaa gëm ne lépp loo jëf ci aw yiw bu yombal xiyaamee sunu borom subhanahu wa taala dana la ko fay, ndax moom moo ko diggee te moom du diggee di war. mu teg ci tamit ne wa man alima dhalika kullan falyaqul xayran aw liyasmut. mu ne nag lii ma wax lépp nag ku ko xam nag lii war daal mooy na nga wax yiiw wala nga noppi ani charri ci ay caaxaan. mu ñëw nag ci diggante baatub xayr ak sarr. mu ne wal xayru maa yu addi saaxibahu ila al jannati allati wu'ida al muttaquun. mu ne nag buñ dee wax yiiw mooy loo xamante ni day xëcc borom jëme ko ci àjjana dañu dig way ragal yàlla ya. mu tekki nag wal charru maa laa nafa fiihi aw yu addi ila naari allati waquduha naasu wal xijaar. mu ne nag bu dee nag charr nag mooy lu bon, mooy loo xamante ni amul njariñ wala sax mën naa bijj ka nga xam ne moom moo koy jëf jëmale ko ca sawara wa nga xam ne la koy xam rek mooy doomu aadama ak xeer. waaye sëñ bi tegaat ci nag beneen wax boo xamante ni bokkut ak luñ doon wax sànq. mu wax ni iza aradta an taqra al qur'ana fasta'iz bi rabbika min ash-shaytan ar-rajim. sëriñ bi ne saa boo bëggee jàng alquran al karim na nga wax a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim qabla al qiraati, njëkk ngay jàng. mu tekki ne waqra bismillahi ar-rahmani ar-rahim, nga teg ca bismillahi ar-rahmani ar-rahim. mu ne li anna at-ta'awuza yadfa'u al-mafasida, ndax kat wax a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim day dàq lépp lu bon, da koy jëmale ko ca biti. wal basmalata tajlubul masaliha bu dee nag basmala nag moom day xëcc aw yiw, kon bee day def moom bii day jalb. mu wax ne wa kadhalika yuqaddamu taawud alal basmalati. mu ne loolu nag moo tax ñuy jiital istiaada wax bismillahi rahmaani rahim ci basmala. mu tekki ne li anna alqur'ana laa yamassuhu illa almutahharuun.
mu ne nag ndax alxuraanu karim kat ña koy laal ñu sell dong la war a doon suñu borom nee na laa yamassuhu illal mutahharun kon ñu laab rek ñoom ñoo war a téye alxuraan mu ne wa tahaarat nag isnaani tahaara nag buñ ko waxee mooy laab ñaari laab la tahaaratu zahiri wa tahaaratul baatin mu ne laabug biir ak laabug biti mu ne walaa yamassul qur'aan bi yadihi illal mutahhar bi najaasatin wala yamassuhu bi qalbihi ay laa yafhamu illal mutahhar an uyubi nafsi lu am solo mu ne képp koo xamante ni sa xol say loxo dafa am sobe wala sa yaram dafa am sobe kon waroo laal alxuraan karim waaye nag képp koo xamante ni sa xol setut ci ay gàkk-gàkk doo mën a dégg alxuraan karim kon day nduróog lu waxoon al ilmu nuur waaw xam-xam moom leer la kon képp koo xamante ni am nga gàkk-gàkk xool pour nga dégg alxuraan karim mën naa nekk loo xamante ni day jafe kon mbokk yi foofu leen yemanteeg yéen ci ndénkaane bi ndax bëgguñu muy gudd dañoo bëgg mu jur njëriñ kon su ko defee liñ ci mën a dégg rek dañuy ñëwaat ci xaddis bi nga xam ne fa la ñu tàmbalee muy tekkin wu am solo wu tënku mu mel ne kon képp koo xamante ni daal gëm nga yàlla sëñ bi wax na ne dëgg lan mooy gëm yàlla nag mooy weesuwut lépp looy jëf ci aw yiw ne la woon na suñu borom subhaanahu wa taala dana la ko fay waaye nag gëm tamit mooy lu ñuy fas ci xol la di ko jëf ci ay cër waaw ba pare tudd ko ci aw làmmiñ loolu mooy dëgg-dëgg yi loolu mooy gëm ba pare nga xam ne lépp loo jëf ci aw yiw bu yombal xiyaamee suñu borom subhaanahu wa taala dana la ko fay sëñ bi leerañu tamit diggante lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon mu ne lu baax mooy lépp loo xamante ni day jàpp nit ki di ko yóbbu àjjana lu bon nag mooy lépp loo xamante ni mën naa amul njëriñ wala sax mën naa jàpp borom jëmale ko ca sawara wa nga xam ne doomu aadama koy xam ak xeer mu tekki tamit lu am solo muy maanaam njëriñul istiaza ak basmala mooy bismillahi rahmaani rahim aoudu billahi min sheytaan rajim bu dee bu njëkk bi mu ne aoudu billahi min sheytaan rajim boobu day dàq lépp lu bon bu dee bismillahi rahmaani rahim nag day xëcc wépp yiw jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo koy jàng la ci tegit mooy alxuraanu karim kon képp koo xamante ni bëgg nga koo dégg kon na nga fexe ba sa ab xel sam xool set wicc ci bépp ay gàkk-gàkk nga doog koo sóobu nga doog caa amul njëriñ gi nga xam ne dañ ci mën a dégg dara kon daal loolu moo nekkoon yóbbul tey kon ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وسلم تسليما ومشقوة حتني عليم واجعل فؤادي مدنة علوم mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax da ci jël Cheikh Mouhamed Moustapha Diop Alkoki di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko suñu kanam ba naa li muy yéene yëpp mu mën ko àggal kon xam naa duñ guddal ci nuyoo bi ndax tey li ñuy indi dafa xaw a gudd tuuti kon mu mel ne tey dañuy dugg rek ci laaj yi nga xam ne Amirou Ndar laajoon na ko sëriñ bi ak tontu yi kon ngir njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy ñëw ci tontu yi directement su ko defee day ta ci déggaale laaj ji kon su ko defee sëñ bi dafa tàmbalee wax ji ne amma usu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi mu ne ko cosaanul yoon wii day mooy imaan ci tawxid mooy gëm yàlla ci kennal ko waaye islaam nag bil fiqhi mooy nga dund islaam mooy nga nekk ab jullit buy dund islaam ci fiq moo xam fiq bi jëm ci wàllu jaam yàlla la moo xam fiq bi jëm ci wàllu jëflante la waaye rek nga dund islaam jaarale ko ci fiq waaye nag wal ixsaanu bi tasawuf waaye nga dund ak rafetal waaye jaarale ko nag ci tasawuf kon yooyu mooy cosaanul yoon wi kon dafa mel ne da koo laajoon lan mooy cosaanul yoon wi mu mel ne da koo laaja tamit ne ko fan la yoonu murid juddoo mu ne ko wa amma mawlid fa kullu man tawallada fi baladin ma min bilaadil islam fa kadalika fa zaaka mawliduhu mu dee ne bu fekkee nag fan la juddoo mooy bépp barab boo xamante ni ab jullit juddoo na fa
ci barabi islaam yi foofu rek moom mooy cosaanam képp koo xamante ni daal judd na nekk ab jullit te juddoo ci barab yi nga xam ne ay jullit ñoo fa nekk rek foofu mooy judd barab ba nga xam ne fa la yoonu murid juddoo moom mel da koo laaya tamit fan mooy place am mu ne ko wa amma makaanuhu fa kadhalika bu dee barabam tamit mooy bépp barab boo xamante ni rek ab jullit mu ngi fa mu mel da koo laaya tamit mooy ana ñan ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp yoon wi mu ne wa amma atbaahu awalan fal mutaallimuuna bil qiraa mooy ñëpp mu ne ko ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp yoon wi mooy ñi nga xam ne dañoo yàgg a jug di jàng di gëstu mooy ñi nga xam ne ñoo doon gëstu di liifantu rabat na ñoom seen diggante ak seen borom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a topp yoonu murid mu ne ko wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala alkarim mu ne nag bu dee jubluwaayu yoon wi mooy jëmmi suñ borom subhanahu wa taala mu mel da koy laaj ban dëkk tamit lay tourné fa la nekk mu ne ko wa amal bilaad allati yajuulu fiha al muridu fa bilaadul muslimin bu dee nag barab bi nga xam ne fa la murid di nekk di waraalu mooy bépp barab boo xamante ni ab jullit mu ngi fa mu mel ne da koo laaj nag fan mooy barab ba muy faatoo mu nekk wa amma mahaluhu fa kullu man maatat min arbaabi tariq fal mahalu alladi maata fihi fa huwa mahalu wafaatihi mu ne ko nag bu dee barab bi nga xam ne fa la yoonu murid di faatoo mooy bépp barab boo xamante ni ñii di borom tariqa yi faatoo nañ fa rek foofu mooy barab bi nga xam ne fa la yoonu murid wi di faatoo mu ne ko nag wa amma al baaquuna ala tariqa alqadima fa humul muminuun al muslimuun al muxsinuun mu laaj ko nag ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo des ci yoon wi mu ne ko nag ñooñu daal ñooy woy gëmi dëgg waaye way julli ci dëgg waaye way rafetali dëgg kon mu mel ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci yoonu murid bi mu mel ne tamit da koo laaj ana kan moo ko njëkk a dundal fii ci Afrique mu ne ko wa amma awalu man ahya tariqata fi l afriqiya al garbiya fa Cheikh Abdul Qadir al Jilani wa Cheikh Abul Hasan al Chazali wa Cheikh Ahmad Tidiane wa Cheikh Ahmad Tidiane alayhim ridwanullahi taala mu ne ko nag bu dee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a dundal fii ci Afriqiya mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Abul Hasan al Chazali ak Cheikh Ahmad Tidiane waaye ñaanal leen nag ngërëm suñu borom subhanahu wa taala mu mel ne tamit da ko doon laaj naka la yoon wi duggee mu ne ko wa amma duxulu hadi tariqa fi lbilad fa min almashayikh alwasilina ila llahi tabaraka wa taala almawsulina ilayhi subhanahu mu ne ko nag bu dee nag dugg tariqa bi nee na mu ngi jaar ci sëriñ ñi nga xam ne ñooy ñi àgg suñu borom subhanahu wa taala ñi nga xam ne yeggal nañ ca suñu borom subhanahu wa taala xaysuma kaanu rek ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dugal a tariqa almuridiya mu mel da koo laaj tamit fan mooy barab bi nga xam ne fa lañ ëppee mu ne ko wa amma mahaluhum wa amma ayu mahalin hum ghalibuna fihi fa lam yabqa fi lbilad man yaani bi hadi tariqa almustaqima mu ne ko nag bu dee barab bi nga xam ne fa la ñu ëppee mu ne ko nag desut ci réew mi koo xamante ni dana yitewoo tariqa bii nii di tariqa bu jub bi tariqa muridiya mu tekki ne ko wa amma awalu qawmin hum man talaqawha min almashaaiqi falladina yuriduna wajha allahi taala min zamani rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila zamanina haza mu ne ko nag bu dee ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci tariqa muride bi mu ne ko mooy ñi nga xam ne jëlee nañ ko ci sëriñ si ak gaay ñi nga xam ne yàgg nañoo bëgg jëmmi suñu borom subhanahu wa taala la tàmbalee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu jamonoy tey ji ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk ci tariqa muride bi mu ne ko wa amma taarixuha fa min al hijrati an nabawiyati ila hamshatin mu ne ko nag bu dee nag taarixam mu nga tàmbalee ca gàddaay yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba ci atum xamsin mu ne ko wa amma ruasa minhum al an fa lam yabqa ahadu ruasa al muhaqiqin mu ne ko bu dee nag ñi nga xam ne ñooy njiitu tariqa muride bii mu ne ko desut ci njiit yooyu kenn koo xamante ni mu xàq maanaam nekk nga ci njiit ba pare yeyoo ko mu ne ko desu ci
mu ne ko wa amma aslu hadha al mujib fa asluhu fa usuluhu mu'minun muslimun muhsinun mu ne ko nag bu dee cosaan ak waa ji nga xam ne moom moo lay tontu te mooy sunu sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba mu ne ko cosaanam daal mooy julli dëgg waaye way gëmi dëgg waaye way ragal yàlla yi dëgg mooy way rafetal dëgg mu ne ko nag wa amma waxtu duxulihi hadi tariqa fa innahu axazaha min annaasi alladina kaana yadunnu annahum muxaqiquun summa badalahu anna al amra lam yakun kadalika fa gayyabahu allahu tabaraka wa taala ila albahri fatalaqaha ay awraaq athalaatha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila wasitatin bisababi kasrati xidmatihi lahu wa jacala allahu tabaraka wa taala alqur'ana wal islaama wadi'atan lahu wallahu ala ma naqulu wakil kon mu mel ne foofu da koy laaj kii nga xam ne moom mooy tontu kañ la dugg moom ci tariqa muridi bi mu ne ko kii nga xam ne daal mu ngi lay tontu moom ba muy dugg ci tariqa bi mu ngi tàmbalee ba mu gisee ay gaay yoo xamante ni ay gaay yàlla la mu daal di jël ci ñoom mu daal di jaar ci ñoom dugg ci tariqa bi jàppoon na ñooñ ay muhaqiquun lan maanaam jàppaleen ay borom mi maqaama ñoo xamante ni xëy na mat nañ ko njiit waaye nag mu dem ba ca biir mu wër ko péng ne ko kat gaay kat lay sulu muhaqiqin ñoom nekkuñ ay muhaqiqin mu daal leen di wàcc suñ borom subhanahu wa taala daa di koy nattoo ab tukki ci tukki boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ñetti werdi yi nga xam ne mooy awraad yi ñu jëfandikoo muy alxaatim alkaamin ak alxafif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy jox nag ci loo xamante ni amul waasita maanaam kenn doxu seen diggante lan moo tax nag mu ne ndax li mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo bari loolu moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko werdi yooyu te jaaral ko ci kenn amul ku dox seen diggante mu ne nag suñ borom subhanahu wa taala defal na ko alquran ak islam muy ndénkaane ci moom dafa mel ne kon suñ borom diine islam ak alquran karim sëriñ bi la ko dénk mu tekki nag wallahu ala ma naqulu wakil lii nag ñuy wax lépp mu ne maa ngi koy seedeel suñ borom subhanahu wa taala wasalaam kon loolu mooy lettre bi nga xam ne moom la indi woon tey waaw kay kon mu mel ne liñ ci mën a jàngate bàyyi na bëriwut waaye li ci ëpp soo rek mooy ñu jàpp ne kon yoonu islam yoonul murid daal mooy islam képp koo xamante ni bëgg ngaa doon am murid da ngay dund islam waaye comme la ma waxoon rek ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci islam ndax boo dégloo wax na ci biir ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk ay murid mooy ñi nga xam ne ñoo doon sàkku jëm seen borom subhanahu wa taala te tàmbalee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamono ji waaye tamit nga dégg ci ne tamit nekkoon tamit sëriñ bi am na ñu jëloon seen i wérdi waaye ñooñu lay sóobi ma xaqiqiin ñooñu ñoom mëtuñu ko njiit mëtuñu ko jëwriñ ba tax na léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitam mooy ki nga xam ne it moo ko jox ñetti wérdi yi ñu yor xaatim maxuus xaatim kaamil ak alxafif kon loolu daal lañ ci mën a jàngate waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. za tawbatin fiika aydan maadiyan abadan